ay ca ziar naa leen tey la mercredi fàttaliku démb xam naa ne nag di ngeen ne li may indi Sanekh bari na mais Sanekh moo ko fi liggéey loolu moo tax ñu dem seetaan ko te ñëw. na nga def. na nga def. yow papa na nga def waaw. na nga def. na nga def ana sa ndey. ana sa baay. ala déggul loolu. alaaji xool ko laaj ko lu muy liggéey ak kii. mais c'est quoi ça. bu dugg ci loolu bu dugg. ne ko day daanu rab. oui ma tombe des animaux. comment tombe des animaux day daanu rab léegi. tombe des animaux. xool kat bu xool ko. c'est joli ah. joli taxu koo jóg. laaj ko lu muy liggéey. kii daa am liggéey laaj ko lu muy liggéey. ñu ni. loo toj sa xelandeen rek li ngay toj sa xelandeen rek sa xoto xata gi ci loo koy yëngal maanaam travail daal. Je suis opérateur économique quoi moi. ah alaaji naka jekk ma xam ni docteur la nee na ñoom dañuy opérer di maa réparer. day taal yàlla na bokk fi def xotti biiru nit ñi ko ñawaat. la ilaha subhanallah. oui ma. Lire. appelez toi appelez. non. Mon nom moi. noo tudd waa. Bon. Là-bas chez nous, on nous donne beaucoup de noms quoi. Ton père te donne un nom. Ta mère te donne un nom. Ton grand-père te donne un nom. Ta grand-mère te donne un nom. Ta tante te donne un nom. C'est pourquoi on m'appelle Mangasi, Popé, Dimanche, Oboloni, Zongo. ñeena. ñeena non. zongo. xanaa loolu de néew boo ko tëb li mu jub. waaw waaw kooku diis na. oui ma mi ngi C'est bëgg a long. yàggal fii de. ah. Mais pour m'appeler, il faut dire Mangasi tout court. maa ngi si. Mangasi, Alaaji. c'est mon nom. merci. alaaji merci. Merci beaucoup. Alaaji. Merci. alaaji cin laa ngee dëppe. nee ko ñetti fan nga nii cin li tàqut. Alaaji. mu may ñu xaalis balaay tulli mi di génn. bu def noonu. bu ko ñaanagum bu ko ñaanagum. bu ko ñaanagum dafa teel nag. bu ko ñaanagum. na nga def. merci beaucoup. Na nga def. merci waay. Merci beaucoup. merci. Na nga def. moo bëggee ma ñaan ko rek. ñaan ko rek ne ko cin laa ngi. zongo. Oui. la cin laa cin. cin li. nga gàtt. Je vois, oui, je waaw vois. waaw. 3 jours a ngi nii nag. il est de Kilbité. ñee. daahi nii daahi. Moi, j'ai déjà mangé chez lui. Et j'ai mangé aujourd'hui le soupe kanje. C'est bon qu'on parle sénégalais, hein. Ça, c'est un sénégalais, quoi. Tu comprends bien. Ouais. Merci beaucoup, hein. mu ne lan. dégg ko li mu wax. nee na supp kànja lekk na supp kànja ba. ma ne ne ko newu. may ñu ceeb ñun ñu dund. ñu ni. dimbali ñëw. J'ai pas mangé ça. Mais nous, je connais, j'ai mangé, hein. oui ma ñun la ñu wax ñun. Ñun, comme pas, j'ai pas encore mangé ñun. waaye ñun du lekk. Ñun, essayez-moi pas ñun du lait. J'ai pas mangé, mais après, je vais dire à toujours de me préparer. Ñun waaw du na lait. dem. C'est bon ko comme tax ça. xam na génn kër ko gi na tax dem ko na dem. xamagul li ñuy wax ba ne ñun laa wax waa kàlle bi ñun waa kër gi lekkaguñu dimbali ñu may ñu ceeb may ñu ceeb. duul may ñu ceeb dañoo bëgg a dund lekkuñu. non alaaji yow tamit metti nga nag bëgg a ñaan ba pare bëgg a tàng xool yow tamit àndul mais mi ngi noonu nii lañ leen koy defalee daal mercredi ak samedi bu jot dee leen abonné nag yéen a ngi seetaan mais doo leen abonné dee leen abonné tey partage vidéo yi ba beneen yoon